Assalamualaikum warahmatullah. Kon ñoo ngi nii toog ak Serigne Abdou Diakhane moom Soxna Aïssatou Gawane Serigne Abdou Diakhane moom maam Cheikh Ibrahima Fall waaye Serigne Abdou Diakhane xasaayid Serigne Abdou mu mel ni dañoo bëggoon waxtaan tuuti ci soxna si ñu bëggoon nga baaxe ñu su na laajoon kan mooy Soxna Aïssatou Gawane tey jii loo ñuy wax ndax dañoo seetlu ne jamono ji ndaw ñi murid yi gone yeeg ñëpp riir nañu wuti ko ndaxam dañoo ak si jamono boo xam ne soxna si moo wane boppam wala boog day doog a tàmbali wala daal noo gisee daal léegi noo gisee soxna si bisimilah. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu maa ngi nuyu mbokki murid yëpp taalibe yi waaw di jiite suñu yóbbi Cheikh Mouhamadou Mountakha di ko ñaan mu yàgg fi lool te wér ba mboolem naa li nga xam ne naana na ko bàkki mu yóbbu ko fu kawe njortam te fekk lépp barke xasida yi ñu ànd ko moom di ko ñaanal Serigne Amdi Khady Fall xalifa maam Cheikh Ibrahima Fall di ko ñaanal mboolem kilifa yi topp seen ginnaaw yëpp waaw di nuyu waa kër Soxna Aïssatou Gawane waaw bàyyiwul kenn bu ne waa kër Soxna Aïssatou Gawane képp kuy dund soxna si rek di ko safoo yaa ngi si biir soxna si nag ay mbiram doy na waar mu ne si cee wax ndax mbirum Sëñ Tuubaa la boo xoolee niñ ko jubloo jamono ji nga xam ne dafa mel ni lu jubli gi dafa jéggi dayoo sax loolu da ngay xam ne maanaam mbirum Sëñ Tuubaa la lu Sëñ Tuubaa dencoon na ndax Sëñ Tuubaa li Sëñ Moustapha Sall di wax ne mbirum Sëñ Tuubaa dafa mel ni siru rabal waaw bis bu set rek ak lay génn waaye mbirum soxna si yàgg na lool waaw yàgg na waaye nag maanaam jublu gi maanaam loolu moom coobare borom la moom mooy Soxna Aïssatou Gawane moom la soob mu jóg ngir xiirtal ndaw ñi ñu jublu si moom ngir liggéeyal ko loolu nag moom doon gi mu doon Sëñ Tuubaa tax mu mën a def loolu kon mooy Sëñ Tuubaa waaw moom mooy Sëñ Tuubaa mooy borom Tuubaa ju wér waaw ndax da koo wax te da koo jëf waaw da koo dund tamit waaw moom mooy borom Tuubaa ndax bu ma la nettalee rek ci benn nettali boo xam ne Sëriñ mu Daraame waaw ci li gën a néew rek ngir ubbee ko waxtaan bi Sëriñ mu Daraame mooy bàyyi Sëriñ Jiil Daraame mi di yëkkati wax nañ Sëriñ Abdou Khadir daana ko yëkkatiloo ngir muy wër njabootu Sëriñ Tuubaa gi di leen yëkkati xasida ku mu dem yëkkati la jàll sa ka ca des yàlla dogal bi mu agsee ci Soxna Aïssatou Gawane daal di koy xamal ne ko Sëriñ Abdou Khadir moo ko jox ndigalal muy wër kër doomi borom Tuubaa yi di leen yëkkatil waaye soxna si def ne ko bul demati fenn del toog fii di ma ko yëkkatil del ñëw fii di ma ko yëkkatil daan na ko man maay borom Tuubaa bi mu demee Sëriñ Abdou Khadir wax ko loolu Sëriñ Abdou Khadir ne ko sikkiwul moom la loolu kii maan noonu loolu maanaam léegi kon pour ni kaa dugg ci waxtaan bi su na laajoon Soxna Aïssatou Gawane ak xasaayid diggante moom ak xasida nu mu demee diggante moom ak xasida waaw Soxna Aïssatou Gawane ak xasida loolu moom kenn mënu cee waxtaan dangay wax li nga xam ngir murid yi xam ne wala ñenn ñi boo xam ne ku amul cër ci xasida la ndax Soxna Aïssatou Gawane tamit day xasida Sëñ Tuubaa moom mooy xasida moom moo tax it Soxna Aïssatou Gawane boo ko tuddee da nga naan mooy xasida ndax sëñ bi da koo teel a jox cërub xasida sëñ bi da koo jox liggéeyu xasida yi féetale ko waaw wax nañ ne bi mu nekkee njaareem soxna yi daan durus xasida ca kër gu mag ga moo leen jiite woon te boobu tànk la wax nañ ne sëñ bu daan bind xasida balaa kaa jox si mu sàmm ngir mu maas ko day jaar ci soxna si mu mokkal ko waaw maanaam am na ci cër boo xam ne jéggi na dayo maanaam wax nañ ne am na benn nettali may dégg boo xam ne dafa jëloon ay xasida tegale ko ba mu kawe waaw di durus di teg nii ba wet googu jeex maanaam muy yëkkatiwaat côté ba nga xam ne fa la ko teg di ko dellawaat foofu di durus di tegaat foofu ba mu tegaloowaat nga xam ne ne dafa mujj sax ñàq bi day ñàq bu jéggi dayoo ba ñàq bi di sotteeku nga xam ne am na wax nañ sax des koy dékkanu ñàq bu bàyyi waaw cër bi mu am ci xasida tax na maanaam kilifa daana ñëw këram mu taxawloo ko ci wet takkuloo ko ndigam mu yëkkate te kooku kilifa lay doon waaw daan ko jàngulu nga xam ne kër ga dawul salaw loolu moo woy ba jamono ji nga xam ne boo duggee si kër ga sax da ngay xam ne kër gi këru xasida la borom lii def bëggoon waaw léegi ci loolu laay ñëw sax bala maa ñëw ci café gi kër ga dañoo yëg ne da ngeen fa tàmbali ful ko loolu yan leeral nga ci mën a indi waaw kër ga de daa am murid yoo xam ne ñoom ñoo toogoon rek ci seen xalaat bu rafet ak tawfeex yi soxna si
xalaat ni kër ga kat koor gi war na faa mën a dundal fulkul masoon biñ ci xalaatee ba déggoo ci yàlla dogoon maam ñu jóg dem ci fi nga xam ne moom mooy xalifu soxna Aïssa Gawane muy soxna Bali moom soxna moom borom Tuubaa biñ demee wax ko loolu laaj ci ndigal mu sant ci lool gërëm ko kontaan ci lool joxe ci ndigal ñu taxawal fa fulku toftal ci xuraaniya bi tamit ci la bokk. waaw ki nga xam ne mooy jàng xuraaniya bi mooy Serigne Basiiru Mbóoj ak Serigne Baara Cubbo waaw ñaari murid yooyu ñoo bokk xuraaniya bi kii jàngee tey kii jàng suba. fulku bi nag fulku bi moom ci tawfeex soxna si tamit man mi maa ci jiim rek. waaw maa ci jiim rek waaw di door a tàmbale rek waaw di ñaan tawfeex. di leen ñaanal tawfeex ñoom ñi jàng xuraaniya bi tamit waaw borom Tuubaa defoon nañ ci tawfeex boo maanaam ñu bokk ci ñi ko gën a man ci kaw suuf ndax fan koy jàngee maanaam gisum fu ko gën ci kaw suuf. kon loolu ren la tàmbali ren la. waaw ren la tàmbali waaw. bu ngeen ñëwee ngeen jàng xuraan yow jàng fulk wala nu muy demee. waaw dañuy jàng fulk ba noppi jàng xuraan yi waaw. fa ngeen dogee. waaw moom koor gi nag. waaw fa la ñu dogoo waaye nag biir koor gi. am na ci bis boo xam ne moo doon ngontum soxna Aïssa Gawane. nga xam ne bu dul koor. mooy dibéer bi mooy dibéer ji. moom la ñuy wax dimanche ci weeru nasaraan. dibéer jooju. bu dul koor it mooy doon ngont mi waaye koor gi nag léegi daa am leneen lu ci toftale ci tawfeex soxna si. mooy ay ndogu yoo xam ne dañ ko fay yaatal. ci togg ko waaw ci togg mucc ayib. moo xam ay ginaar la. chaque jour waaw moo xam léeg-léeg ay vermicelle la. moo xam léeg-léeg maam daal façon togg mu ne danañ ko toggee si dibéer yi di ko jox murid yi ñu di ko ndogoo. yéen koy jaayante loolu yéen koy jaayante. waaw loolu murid yi ñoo koy jaayante. waaw ñoo koy jaayante waa kër soxna Aïssa Gawane yaatal nañ ko tamit def nañ ci ab logo boo xam ne. jaayante la lu ci waaye mën a jaayante rek. nga dugal ko def ko ci. am nañ numéro daal lépp liggéey soxna Aïssa Gawane la. am nañ numéro. am nañ numéro yu nekk ci logo bi. loolu kon dañ ko jàllale. nga xam ne ndogu yi moom. da cee doole ko koor gi nag bis yi nga xam ne tombewut ak dibeer mi ngi am ay ndogu. ngir murid yi fay daje ñu ngi defar café ak mburu ak bisaab waaye nag bisu dibeer bi moom dañuy togg ay ndogu. yaatal ko waaw. ku ci bëgg a liggéey rek liggéey soxna si ndax soxna si tamit moom du ku jóg bëgg koo liggéeyal ndax daana wax ne maanaam ku Sëñ Tuubaa ngor dafay ëllëg. doo ma defal dara ci waaw kon képp ku ko defal dara moom la neex. daana wax ne tamit képp koo xamante ne nii ndeyam liggéey na toogal ci sama buntu kër gi di xool képp ku la romb dugg si biir kër gi kooku xamal na ndeyam liggéey na waaw. waaw kon liggéey bi nag dafa yaatu ndax am na ñoo xamante ni ñu ngi si gox yi ñu ngi ci régions yi di ko liggéeyal soxna si bi caagi ni ñi nga xam ne ñooy ñëw si kër gi rek ci la yem. liggéey bi dafa yaatu mi ngi bitim réew fépp ci Sénégal réew nasaraan yi yëpp léegi mbiram yaatu na fa ba nga xam ne ñii nga fay taxawal ay ngont ñii ngay durus di ko defal soxna si waaw loolu nag. sant rek kon kër ga njabootu borom Tuubaa gi daañu fi ñëw ñëpp kër ga. waaw kër ga moom daanaka njabootu borom Tuubaa gi daanañ fa ñëw. waaw koo xalaat ci njabootu borom Tuubaa gi rek. mën nañ ne moom ci ñi fekk jamono soxna Aïssa Gawane. ñëpp dañ ko wegoon jox ko ab cëram nangul ko cër bi ko Sëñ Tuubaa jox. waaw. nga xam ne soxna si daa amoon cër boo xamante ne nii. maanaam loolu moom jéggi na dayoo. waaw te moom dafa nekk koo xam ne waaw kenn du ko waxal lu mu waxul. waaw waaye daana wax ne njabootu Sëñ Tuubaa gépp buñ leen dajalee. waaw buñ leen tegee ci balance. daan wax nañ ne sax dinaa wax ne bu Sëñ Fallu dikkul su ma tegee sama musóor gi. waaw mu wat leen. waaw koo xam ne nag ak musóoram rek. moo tax wooy wa sax nee naa ko ci soxna Aïssatu moo ñu jaaxal. ci soxna Aïssatu moo ñu jommal. la mu wax ci biir musóor ga moo ñu jaaxal. koo xam ne nii bu góor ñi ñëpp dajee. musóor ga wat leen gaaña dañ koo ràññee. waaw nga xam ne musóor rek la wax. waaye loolu nag li ko sabab mooy bi mu feeñee jamono foofee sa gànnaar maanaam sëñ bi daa jóg fekk ko si biir néeg ba. jël baaraamam bi saxal ko ko si gémmiñam gi. daan ne ummul mu'miniina. nga xam ne moom moo tuddee boppam ummul muridiina. waaye Sëñ Tuubaa ne ko ummul mu'miniina. waaw daal di wax nañ ne bis boobu gileem la ko Sëñ Tuubaa reyal. gileem waaw ba mu gënee jamono. waaw ci saahir bis bu tudd fa gileem la ko Sëñ Tuubaa reyal. daal di te dafa woor weeru koor yëpp
waaw maanaam dafa woor weeru koor yëpp da ko woor waaw ñaar fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru saxbaan ba weeru koor bi jeex da ko woor waaw kon loolu xam nga ne lu kenn xamul la léegi ci foofu laa duggee vraiment sànq yaa ngi junj wolofal yi ndax mel ni am na ay wolofal yoo def ci moom yan biir nga ne mën a wax ci ay wolofal yoo xam ne ko si xasida yi vraiment ñu bala maa ñëw ci café gi wolofal yoo xamante ni wax nga ko ci moom yoo xamante ni wax nga ko ci xasida yi wala ci moom rek ci soxna Astou Gawane waaw xasida yi moom soxna si dese am cër ba nga xam ne doy na war kay bismillah waaw mu mel na xasida moom wolofal yi li ma ci woy ci bëyi di xasida bari na xanaa kay maanaam cër bi mu am ci xasida ngir cër bi ko Sëñ Tuubaa defoon ci xasida moomale ko xasida yi mooy li ma ko wax ne ko baabul xasaayidi yow yaa doon ko waaju la bañ jurul mu koy jàng ngir du ràq ridwaana waaw dandi durus xasiiday borom Tuubaa yi mooy sa hitte guddeeg bëccëg ngay durus Maam Astou Gawane daal ne ak leer gu yor leer di jàng leer ya faf gannaloo ba leer ci biir kër ga mooy Maam Astou Gawane waaw am na feneen fu ma ko waxee tamit am nga cërub xasida daawoo noppalu ci jàng ay xasida yaa ko farlu nga xam ne loolu ak yeneen yoo xam ne daanaka kon daal soxna Astou Gawane daa mel ni mooy borom Tuubaa mooy xasida waaye mooy café Tuubaa waaye mooy maam Cheikh Ibra waaw bëgg nga ñëw ci café gi moom diggam ak café wala maa ñëw ci Cheikh Ibra ndeysaan waaw diggam ak café café moom Sëñ Tuubaa moo ko cërale jox ko mu koy segg di ci dimbali murid yi di ci dimbali jaam ñi wax nañ ne daana si faj ay xaajo yu baree bari waaw wax nañ ne sax maanaam bañoon na lool ku mu jox café nga ne duma ko naan waaw daana ko def àll ba mu jóg sax fatu daana ko def àll ba mu jaral ko sax jóg fatu waaw nga xam ne danaan wax ne xanaa ku mënta naan sama café bàyyi gi war fee bàyyi xasidaam yi waaw loolu daana ko wax ngir cër bu mu am ci café nga xam ne Sëñ Saalihu maanaam nii muy mel ci café di ko naan maanaam ci moom la bàyyi ko ndax wax nañ ne Sëñ Saalihu dafa amoon tawat joo xam ne dawul naan café ci saahir maanaam bu ko naanee da koy sonal Sëñ Moussa Sali mi ngi koy nettali Sëñ Abdou Samad wax nañ ne sax bis boobu nee nañ Sëñ Mor Mbay Cissé Sëñ Moussa Sali nee na Sëñ Mor Mbay Cissé da ko yónni ci Sëñ Saalihu ne ko boo demee ne ko Sëñ Tuubaa nee na nay naan café far ci bis booba Sëñ Saalihu Seexuna Astou Gawane yónnee ko café daan na ko naan kon day Sëñ Tuubaa jooju ñu wax day ñëwaat foofu waaw nga xam ne Sëñ Saalihu mi ngi naan xanaa ñu naan ko ngir ndigal luñ ci fekk rek ñoo xam ne dañ ko naan ci ndigal Sëñ Moussa Sali mi ngi nettal naan ci laa ne ko dara du la ci fekk nag waaw cërub café moom yaakaar naa ne moom bari na sax njabootu Sëñ Tuubaa ñu ngi ko daan yónnee nga xam ne Sëñ Saalihu kon soxna see tax muy naan café Tuubaa waaw Sëñ Saalihu soxna see tax muy naan café ana sax fu ma ko woyee naan ko jox na ko Seex Saalihu mu faf mu koy naan moo tax ba Seex Saalihu daa ko faf naan waaw nga xam ne kilifa yu bari daan na leen jox café nga xam ne café moom ni mu ci meloon doy na war da ko daan suukar tamit ba muy liddeeku te loolu ko baax ke lañ ko xamee woon suukar dara ba muy liddeeku nga door a xam ne sax na suukar ndax daawul yëg cafka wax nañ ne baaraam boobu ko Sëñ Tuubaa sexaloon maam cafka ak baaraam boobu lay yëg ba ni nga xamante ni nee na loola waral lu mu sex dootu ci yëg benn cafka doo xam ne mu saf ngir neexeeti baaraamu Sëñ Tuubaa boobu ne mu ci duggoon si gémmiñam loola waral café gi rek daal suukar ba muy liddeeku daal si def neen tamit am na ñu ne ma daana si def poobar def poobar waaw poobar la si daan def léegi diggam ak Cheikh Ibra nag loo ci mën a baax diggam ak Cheikh Ibra soxna si daa bëggoon Cheikh Ibra lool waaw bëggoon Cheikh Ibra amul cër si moom waaw amul cër ci Cheikh Ibra waaw yor tamit aw melom waaw wax nañ ne bu ci dégg naa ñu ne su masaana taxaw maanaam day mel ni Cheikh Ibra mu taxaw rek waaw wax nañ ne da ko bëggoon tamit waaw nga xam ne cant gi ñuy sant jërëjëf Sëñ Bamba jaaraama Cheikh Ibra ji moo ko ci dugal waaw danaan wax ne ñun njabootu Sëñ Tuubaa gi ëllëg yomal xiyam balaa kenn fay Cheikh Ibra ñun ñoo koy njëkk a fay ngir ñu def suñu bàyyi bëgg googu it du caage ni maanaam da ko bëgg rek da koo jëfee tamit da koo jëfe bari na njabootu Cheikh Ibra koo xam ne duggante na ak ñoom mënee su koo lim ba ci Sëñ Aliou Fall Mbawar waaw daana ñëw këram lu bari waaw daana ñëw këram lu bare waa ka Cheikh Abdou Sakour maanaam daal boo doon lim da ngay jum waaye ñu ci bari duggante na ak ñoom daanañ ñëw këram waaw maanaam daanañ ko liggéeyal tamit waaw
waaw bëggoon na si Ibra ba nga xam ne maanaam jéggi bëgg gi daal jéggi la dayoo moom mën na ma see waxtaan. waaw moo tax boo xoolee këram nga daanaka boo xoolee daanaka bis bu set ngont mu ne des na fa Samfal. waaw Baye Fall yi bari dañ fay daje. bu ngont mi di waaj a mat ñu samp fa Samfal bu yéeme nga xam ne kër ga moom dund Seex Ibra dund Borom Tuubaa jàng xasida moo fa am. ci weeru koor yi. ci weeru koor yi yëpp rek. donc bisi dibéer yëpp. waaw koor gi nag da see gën a tubaarkalla. da see gën a ràññee ko daal. tubaarkalla waaw koy sëñ Abdou mu mel ni ñu ngi si ca joraay bi soxna si léegi fi ne ndaw yi dañ ko jublu lool nan ma def ba jëriñ ñu fi moom daal ak jamono ji ak fi jamono ji toll nii. waaw loolu de moom fi jamono ji toll. maanaam ni ñu ciy dimbali ñun mooy ak taalibe ak teggin ci suñ diggante ak moom. ci suñ diggante ak ñi nga xamante ni moo leen yar ñi nga xamante ni jaar nañ ci soxna si waaw di ay kilifa di ay turandoo moom ab yar suñ diggante ak ñoom waaye nag jiital ab yar suñ diggante ak soxna Aysatu Gaawaan ak i teggin. aku wormaal aku waggar muy tàmbale ko ca liñ koy jëfal ak liñ koy waxal ak li nga fa nga xam ne mooy kër ga ndax kër ga màgg na màgg goo xam ne Cheikh Mouhamadou Mourtada maa ngi déglu ne daana wax ne ku bëgg a am li muy wut ci Sëñ Tuubaa damay tuddi sol daal ci biir kër gi. waaw moo xam mbaxana moo xam kaalawu. waaw Sëñ Mourtada mu Sëñ Tuubaa loolu lépp daa bokk ci warmaal bërëb yu màgg yi rawatina bërëb yooyu nga xam ne dafa màgg ba nga xam ne borom sax daw fa génne mbalit daka daan suulaat ci biir kër gi ngir màggu kër gi. waaw ku xool kilifa yi fi daan ñëw rek ku xool waxuma la sax jëmm jafa nekkoon waaye kilifa yi nga xam ne ñoo daan ñëw si kër ga rek loolu jar na màggal kër gi ak maanaam warmaal ko. waaw luñ gën a góorgóorlu ñun ci teggin ci liggéey bi ak façon liggéey bu mën a doon loolu moo ñuy dimbali moo mën a dëppoo bëgg soxna Aysatu Gaawaan te nag suñu xel dal na ndax tout tànk yi fi nekk yëpp dafa liggéey jamono ji nekk ca biir kër ga dafa jàng xasida wax dëgg yàlla doxin moom dañuy ñaan ñu gën a góorgóorlu waaye su ku ne sam xel war na ca dal ndax defuñ fa loolu jàng xasida ak sant waaw ak sikara waaw te loolu mooy lépp wax dëgg yàlla di góorgóorlu ci kër ga tamit lépp lu ñu fa war a def ñu jéem koo ànd koog njabootu soxna Aysatu Gaawaan gi ñu jàppale leen ci ñu def liggéey boobu. waaw kon nag ñu ngi sàkku kilifa yi waaw waa kër soxna Aysatu Gaawaan ñu gën ñoo ñaanal ba li ñuy mbébét liggéey ko soxna Aysatu Gaawaan ñu yóbbu ko fa kawe suñu jot tam ànd ak bëgg ko soxna si. tubaarkàlla sëñ Abdou léegi daa am lu sama xel dem sànq bala ñëw tëj mooy soxna si ni mu yaroon ñi nga xam ne moo leen yaroon boobu ndax am na ñoo si xam ñoo xam ne ñu ngi dund ba léegi ak loolu ci mën a baaxee daal ñi mu yaroon. ndeysaan loolu de moom soxna si de moom wax dëgg yàlla moo la waxee dëgg rek ñi mu yar fi ne man mënu ma see tudd kenn daanaka koo ci xool rek dangay jàpp ne maanaam moo keneen ka ñoo yem daal ndax kenn ku ci nekk soxna si def na ci yow loo xamante ni maanaam ñeewoo sa morom loolu mën na si na ko misaal ci njabootu Sëñ Tuubaa gi waaw seexi Sëñ Tuubaa yi kenn ku ne Sëñ Tuubaa dalaa defar sa cëru bopp nga dem ak moom soxna si nag noonu la def ci njabootam kenn ku ne defal na la cër boo xam ne koo ca dem ba mu waxtaan ak yow da nga xam ne kii soxna si yar na ko kii am na lu mu xam ci soxna si moo tax daanaka boo limee da nga am ñoo bàyyi ndax soxna si ñi jaar si moom danoo bari tubaarkàlla macha allah ñi jaar si moom danoo bari te ñëpp la defar wax dëgg yàlla defar na leen defal na leen waaw defar na leen defal na leen waaw defar na leen ba noppi defal leen waaw koo ci xool xam ne kii soxna si defal na ko cër waaw moo tax njaboot ñi mu jaar daal leen rek nga mën a def kenn ku ci nga dem ca mu doole la ci soxna si mu wax la ni soxna si daan jëfandikoo ak ñoom daan jëflante ak ñoom daal waaw waaye doo ci mën a tudd kenn ndax koo ci tudd danga bàyyi nga ca des te ñoom ñëpp soxna Aysatu Gaawaan danañ defal mooy ñi nga xam ne Mbàkke lañ sant ñi nga xam ne Buso lañ sant ñi nga xam ne tamit santuñ Mbàkke santuñ Buso ñi Faal ak yeneen sant yoo xam ne bari na soxna si daal moo nekkoon koo xam ne dafa njaboote ni Sëñ Tuubaa mel ñu moo tax ñu naan mooy Sëñ Tuubaa loolu soxna si daa amoon si biir këram ku ne fa jaar mu daan la defal waaw moo tax daanaka koo ci dem rek da ngay xam ne Sëñ Tuubaa defal na ko tubaarkàlla waaw koy sëñ Abdou ba léegi ñu seetlu na daa mel ni dañuy dégg ay wolofal yu bari yoo xam ne yaa koy jàng
yi nga xamante ne boo xam yaa koy bind wala day am ñenn koy bind wala yow lan moo la soob ci loolu ak loo ci yëg daal bay def si ay wolofal ci moom. wolofal yi de xam naa ci tawfeex xam la ci tawfeex xam la rek ndax soxna si ku bëgg dimbali da lay dimbali wolofal yi dëgg la maa koy jéem a way ci waaye tamit xam naa ne moom la neex ndax su ko neexuloon du ma mën a wax benn araf waaw kon li may wax di ci wax ay xisa di ko ci tagg di ci wax ak baaxam loolu moom la neex waaw da am ñoo xam ne du caagi ne ku bëgg a wax ci ñoom rek wax ci ñoom waaw kon loolu man dama ci sant lépp mooma du ma ci dara wolofal yi lépp mooma ndax boo ko dégloo da ngay xam ne lii moom mbirum soxna Aïssatou Gawane la noonu dong la ma dikkale dama xëy rek ne di jéem a wolofal ndakate booba soxna si moo ko loolu ñu naan moo ko programmé ci man ma tàmbalee way xam ne ñeneen ñu koy way te way yan koy way daa jub lool ba gën a jub sax sama boo xool da nga naan moo gën a jub sax sama way yi te daa neex lool waaw xam naa ci ñu bari ñoo xam ne ay waykat lañ ñoo xam ne ñoom itamit soxna si dina na wayloo waaw léegi jàpp nga ñaari wolofal moom moo def si moom wala jàpp wala daa bëri ba jàppoo ko wala ba defi ne nii moom ma la waxee dëgg rek moom daanaka moom mënu ma ko wàññi fii nii ci jotaay bi nii moom mënu ma ko wàññi de tubaarkàlla sëñ Abdou daa mel ni jotaay bi am na solo lool xam naa ñu ngi si cat li léegi nag mu mel ni daa am benn seen YouTube boo xam ne bi lay jël nii dañ ko créé woon nag lu yàgg depuis 2015 ba léegi waaye fi ne dañ ko bëgg a dund laat tàmbali ma yeesalaat ko bëgg see liggéey soxna si yaatal liggéey bi loolu daal ñu dégg na Soxna Astou Gawane TV te lépp rek di liggéey soxna si ñu bëgg ko ànd ak murid yëpp loolu daal lañu bëggoon nga soññ ci murid yi ba xam noonu lañ ci soññee daal bismillah. waaw kon ne xanaa seen boobu kon day mel ne kon seenu Soxna Aïssatou Gawane la waaye seenu waa kër Soxna Aïssatou Gawane la waaw ndax seen boo xam ne bañ koo créé 2015 la woon waaw tuddee ko Soxna Aïssatou Gawane ngir liggéeyal ko soxna si ba jëmmi tey jii mu yëkkatiwaat seen boobu te murid bi ko def maanaam bañ na ko ba maanaam bëggu cee feeñ sax ndax da koo tuddee seen waa kër Soxna Aïssatou Gawane rek nga xam ne ñoom ñoo ko bokk kon seen boobu day mel ne jamono ji maanaam yàlla na kenn ku ne di ko bàyyi xel ndax dafa bokk ci seen yi nga xam ne dañoo fas yéene yaatal mbirum soxna si ci saahir waaw muy dem bitim réew réewi Afrique yi Sénégal gi région yeeg yëpp ñëpp di ko seetaan di xam liggéeyu Soxna Aïssatou Gawane bi ni mu demee murid yi moo xam ngont mi la moo xam màggal gi la moo xam ñi koy defal cant la te soxla seen bi ñëw fa moo xam ndogu yi la koor geeg lépp loo xam ne daal ci soxna si la jëm seen bi daal Soxna Aïssatou Gawane moo ko tax a jóg moo tax ñu tuddee ko Soxna Aïssatou Gawane TV kon nag na ko ñëpp bàyyi xel seen bi nag bu Soxna Aïssatou Gawane TV la tudd bu tàmbalee képp koo xam ne bëgg nga abonné rek moom seen baa ngi noonu boo ci abonné dara dut lu ump ci mbirum soxna si ci li nga xamante ni maam mi ngi ko yaatal tubaarkàlla jërëjëf kon ñu ngi lay ñaanal borom Tuubaa kàttanal la ba ni mu bëgg am mu tam mel mu def la ko ñu ngi lay ñaanal tamit li mu waxoon si Cheikh Ibrahima Fall buuba ne ko ba bañ lay bind sama xasida yi moo tax it yàlla na nga dugg ci biir loolee waaw te it rawat nañ jot bu baax a baax jërëjëf yàggal te wér